tout le temps suñu gisee yu xew ci Sénégal ñu bàyyiloo ci xel dëkk bi bàyyiloo ci xel suñu bopp. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa salatu wa salaamu ala xayril xalqi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. samay mbokk jullit tey nag Sénégal ñëpp gis nañ dafay xew ñu ñëpp suñ jëf yàlla dañu ko tegal suñ kanam. bés boobu dina ñëw mooy yawma isin yasduru naasu astatan li yaraw ahmalahum. kon mbokk yi su nekkee ne bés boobu dina ñëw mooy ñu nekk ci kanamu yàlla rendre ko compte suñ jëf, ndax kuñ dénk njaboot, kuñ dénk réew, kuñ dénk dëkk, kuñ dénk kàcc rek am nga la war si ñi nga xamante ne ñoom nga jiite. waaye bu nekkee ne réew mi ñu ngi ko bëgg a doxal rek ci ay wax, ay xaste, ay saaga, ay wax yu bon, ay maala def dinaa fayu, réew loolu doxalu ko. réew day yokk ci xam-xam, réew day yokk ci liggéey, réew day yokk ci yar, réew day yokk ci ñu fexe mbéy mi ak càmm gi dund. waaye itam réew day yokk ci fexe xale am civisme, yar ak teggin ak seen valeur ñu xam ko. ñu xeex ignorance, ñu xeex tayal bi nga xamante ne moo nekk ci ndaw ñi, ñu xeex corruption bi nga xamante ne moo nekk ci réew mi, ñu xeex ñàkk formation yi am ci réew mi. ndax am na ñoo xamante ne yàlla natt leen amuñ ay diplôme, jànguñ, waaye yàlla mën na naa may ñu am ay formation mën a liggéey. waaye bu nekkee réew mi ñu xale yi jàng dina la abandonné amuñ formation, banditisme bi day bëri rek. xeex jikko yu yàqu yi. yàlla dafa teral doomu aadama, yàlla dafa teral nit, da koo teral ci may ko xel, da koo teral ci may ko xam-xam, da koo teral ci muy liggéey am responsabilité. loolu nag bu nekkee da nga koy dawloo doomu aadama bi, mbokk bi yow yaa yàq réew mi. ku yàq réew mi ne la tànn. tey nag xale yu bëri xam nañu lan mooy buzz, xam nañ lan mooy influenceur, xam nañ lan mooy politique, waaye ndaw ñu bëri xamuñ lan mooy njëriñu béy, déedéet. ndaw ñu bëri xamuñ lan mooy njëriñu sàmm, ndaw ñu bëri xamuñ lan mooy technologie, ndaw ñu bëri xamuñ lan mooy entrepreneuriat, ndaw ñu bëri xamuñ lan mooy formation. te réew li nga war a tàggat say ndaw mooy fexe ñu xam lan mooy métier yooyu, ndax ñu mën koo bëgg, buñ ko bëggee mën koo defi, buñ ko defee mën a jëriñ réew mi. hal yastawi llaziina ya'lamuuna wa llaziina laa ya'lamuun. alquran wax ne leen est-ce que ku xam ak ku xamut bokk nañ. ku xam ak ku xamut musuñ bokk te duñ mus a bokk. moo tax malaaka yi sax ñoom nangu nañ ne xam-xam bu gën a wér xam-xamu suñu borom la, te dañ koy sàkku. xam-xam dañ koy sàkku, dañ koy ut. xam-xam boo ko sàkku utoo ko yàlla mën na la ko bañ a may. kon mag ñi nañ uti xam-xam, ndaw ñi nañ uti xam-xam. kenn ku nekk rek na xool nu mun a développé réew mi. qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka anta alimul hakim. kon mbokk yi nit ñi nañ góorgóorlu jéem a xool lan moo yokk seen dund. réew lu koy yokk mu ngi tàmbalee ci école yi, te école yi dañ ko sàgganee. réew lu koy dimbale mu ngi tàmbalee ci université yi, mu ngi tàmbalee ci def ay atelier. tey boo déggee kaw ak atelier wala ci benn réseau balaa nga koy déggaat kenn xamul ban àll. réew mu ngi développé ci tool yi ak sàmm gi, réew mu ngi développé ci centre de formation yi. xale yi amuñ xam-xam bi nga xamante sax moo di dimbale pour ñu mun a góorgóorlu ci seen bëgg-bëgg yi. nga gis xale bu am bëgg-bëgg ci benn mbir sax waaye du xam fan la koy defee formation. kon yooyu ñu dimbale ci ndaw ñi moo gën. moo tax nag réew buñ bëggee développé bu ko développé rek ci ay wax ak ay yaakaar ak ay digaate, réew du doxee noonu. kon ndaw ñi maa ngi leen di digal yéen ñëpp di digal suñu bopp ñu amaat bëgg-bëgg, ñu amaat gis-gis, ñu bàyyi tey topp yi nga xamante ne buñ ko toppee dañu may ndax nañ xool rek ci yamb yi dañuy boole ñoom ñëpp. mala yi sax ñu ngi liggéey di defar lem ñu koy jëriñoo, ñuy feebar di ca faju. xar yi waaye boo mënee nii jikko xar boo ko amee, xar nag moom boo ko jëmalee fu baax mu dem, boo ko jëmalee fu bon mu dem. xar amut bëgg-bëgg, ñu bay nekk yor jikkoy xar. xar moom amut lu mu bëgg, xar amut bëgg-bëgg. waaye bu nekkee ne da ngaa yor jikko yi nga xamante ne mooy jikko yu yàlla teralee doomu aadama, mooy di xalaat balaa ngay def, nga xam ne jëf yi ngay jëf dañu see war a àtte suba. waaye toog rek loo bëgg a def ko, loo bëgg a wax ko, ku la wax loo nga wax, ku la def loo nga def, doo xool ndax lii baax na, doo xool ndax lii bon na, déedéet. ndóbin sax ab rab la, waaye moom xam na mission, xam na bëgg-bëggam. moom lu mu bëgg loolu la bëgg, da koy uti lu mu ko jaral ak lu mu laaj mu def ko. waxuma laa nag doomu aadama, yow doomu aadama yàlla may na la xel, may na la xam-xam, jël leen yëpp lu mu bind gënal leen ko. kon yow doomu aadama war ngaa góorgóorlu jàng. réew lu koy gën a yàq mooy fexe gëmloo nit ñëpp ne mën nañaa tekki ci ay caaxaan ak ay fo ak ay tappale. waaw xayrun naasi anfaa'uhum linnaas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gën ci nit ñi rek mooy ko ëpp njëriñ ci nit ñi. nañ fexe am njëriñ ci doomu aadama yi suñu réew ak suñu quartier.
waaye nag nekk rek jàpp ne yow lu sama réew defal moom mooy lan waaye yow loo defal sa réew doo ko mos a laajte. Japon gii rek ginnaaw ba guerre mondiale amee daanaka réew mi dafa yàqu waaye tey kuy uti oto fa ngay dem kuy uti technologie fa ngay dem kon lu tax ñun ci réew mi mënuñ ko développé lan mooy réew mi lii lañ fi fekk laa lañ fi fekk laa lañ fi fekk dëgg la waaye réew dañuy ut ay programme yu ñu ko doxalee. tey boo demee tey Allemagne deuxième guerre mondiale daanaka réew mi fii bëri dafa yàqu woon waaye tey bëri na ay suñ doomi réew yu dem foofu di uti kon suñu réew mi nañ ko jëm a defar. Rwanda gii 1994 daanaka génocide dafa am maanaam reyante si ay xeet waaye tey boo demee ci réew moomu man yàlla dogal na dem naa fa nga gis réew yooyu yëpp nuñ développé ak nuñ naatee te liggéey rek moo leen ko may. mbokk yi xam naa ne heure bi jot na bëggoon nañ koo yaatal di leen baal àq di soñu ndaw ñëpp ci liggéey ci uti xam-xam ci defi formation ci gëm seen bopp ci fonk seen i waajur ci jaamu yàlla ci defar seen xol ak seen i jikko di leen baal àq di ñaan yàlla ñu feebar yàlla wéral leen ñu am ay jafe-jafe yàlla teggil leen ko yàlla def jàmm ci réew mi di leen baal àq di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu